أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi jotaay yu am solo yi ni ànd ak yéen tey ñu fas yéene leen indil benn secret bu am solo muy benn talsam bi ñu ngi koy wax lamu xana jaxadin. ñi ëpp ci nit ñi ñi ngi wax ne baatu lamu xana jaxadin de talsam boobu mi ngi jóge ci paraxoot am nañu wax loolu waaye lum ci mën di doon rek talsam la boo xam ne bu yéeme lool ci wàllu kaso koo xam ne caabi da ngaa féete ginnaaw nga bëgg mu génn ci lu gaaw na ci lool sax même bu dee ci wàllu nopp gaaw na ci lool bu dee ci nit koo xam ne même bu dee ci nit koo xam ne dafay lijjanti lu mel ne wàllu kayit gaaw na ci lool te ji bu fekkoon ne nit la koo xam ne dafay lijjanti lu mel ne wàllu visa bu fexee ba wut ay dàll carax mu fanaanoo ko jël baat bi di wax laa taqaf weddu ko 111 fois jël tur wii ñuy wax la mu xana jaxadin weddu ko 111 fois tifle ko ci passeport bi buy dem jël dàll carax yi saraxe ko à 90% bu demee mën nañ kaa may. secret la bu yéeme ci la mu xana jaxadin. ba tey nit koo xam ne dañ ko tëj kaso tey yoon woowu mooy li nga xam ne moom lañ fas yéene indi nga bëgg mu génn ci lu gaaw lu ci gën a gaaw talsam bii amut mooy la mu xana jaxadin. moom nag am na benn musallas bu mu àndal mooy secret bii nga gis ne musallas boo xam ne dafa am bayit xaal ci biir day daal secret dëgg daal ngi nii moom lay daa xam naa ko bala ñuy gën a sori ñu dafa fàttali bu gàtt rek ci ñi nga xam ne ñoo mujj a ñëw tey topp suñuy jotaay yi mën a abonné gul ci seen bi ñu ngi leen di wax ñu abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxab yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy waxe génn képp ku si yittewoo rek ak foo mën a nekk boo ñu contacter ci numéro bii incha allah rabbi di nga ci jot ci lu gaaw. xanaa mbokk yi ñu def a fàttali ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxab làmboo na ko ndax dafay garab goo xam ne dafa bari njariñ lool. garab gii di musxab mbokk yi garab la goo xam ne dafay yokku kàttan bu baax garab la goo xam ne dafay yokku maniyu bu baax garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan
képp ku si yittewoo rek ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gi làmb na ko ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 684 28 28 numéro bi WhatsApp la. kon mbokk yi Talsam bi nga xam ne moom lañ indi tey ngir fas yéene koo partage ak yéen ci wàllu nit ku ñu tëj kaso nga bëgg mu génn ci lu gaaw fexeel ba def lii bindal baat bii ñuy wax la mu xana jaxadin boole ko ak Talsam bii ci baytu xaal bi nga fexe ba jël turam turu yaayam ak bis bañ ko tëjee ca kaso ba nga xadat ñett yooyu boole ci 5995 nga dugal lépp ci baytu xaal bi boo ko bindee nii baytu xaal bii nga jël turu kañ tëj ak turu yaayam ak bis bañ ko tëj ak xadadu nafsi nga boole ñeenti lim yi nga dugal ci baytu xaal bi boo paree lii def ko ñetti téere benn bi gas ko suul ko benn bi sëf ko fu diis benn bi def ko saafara nga def ko ci li muy lekk nga jox ko boo noppee lim ba nga dugaloon ci baytu xaal ba muy turam ak turu yaayam turu bis ban ko tëjee kaso ñett yi muy turam turu yaayam bis ban ko tëjee kaso nga xadat ko lim bam la jox nga di ko weddu la mu xana jaxadin 7 jours kese 7 jours donc nga koy weddu lii maa la ko wax boo ko tàmbalee di liggéey balaa 7 jours yee mat di nga am nouvelle bu neex lool ci kooku maanaam dina gën a kaso ci lu gaaw a gaaw a gaaw amut sax demal ma ñëw moom day secret boo xam ne moom kii man la ñi xam wàllu asraar dëgg xam nañ ko am na la yeneen yuñ ci mën a leeralaat waaye nañ yem foofu rek ku ci bëgg yeneen leeral wala yëf yi desee leer ci yow nga am ci ay laaj man nga ko bind ci commentaire yi wala nga woote ci numéro yi incha allah xëy na dinañ ci dikkaat ak yeneen vidéo gën cee yaatal yeneen lu gën a xóot lii ñu ci yaatal incha allah xam naa kon mbokk yi nañ yam fii ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret di la wax yow mi gan boo abonné kon nga abonné te partage vidéo yow mi bëgg a seetlu tamit mën nga ñu contacter ci numéro yooyu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba beneen incha allah rabbi